xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. ñenn ci cadre yu daal di bokk ci parti bi di PS ginnaaw bañ lëkkaloog kii di maître El Hadji Diouf namm nañoo dàq kiñ dippee Aminata Mbengue Ndiaye muy jiite parti bi di PDS par la force jëlee ko ci boppu parti boobee. ci li ni mel ñenn ci cadre yu daal di bokk ci parti bi di PS dañoo daal di njëkk a daal di tànte jëlee kiñ dippee Aminata Mbengue Ndiaye ci seen boppu parti boobee di PS namoon koo jaarale ci kuréel yu daal di nekk seen parti yi ndax ñoom dañoo daal di jàpp que ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye lu sabab ñu jiitaloon ko daal di koy teg seen boppu parti boobee di PS moom mooy lu Ousmane Tanor Dieng ñàkkoon bakkanam en 2009 nee nag ñoom kookee di Ousmane Tanor Dieng ginnaaw ba mu ñàkkee bakkanam si lañ jëloon kii di Aminata Mbengue Ndiaye ngir mu daal di nekk njiitalu parti boobee di PS waaye de manière intérim maanaam dafa waroon a daal di toog c'est-à-dire après ñu soog a daal di amal akub élection daal di tànn réellement ku war a daal di jiite waaye ñoom ne ginnaaw bañ waxtaanee ak kookee di Aminata Mbengue Ndiaye ngir li ni mel daal di am ne dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne duñ fa daal di amal ay élection ne tamit ginnaaw bañ tàmbalee di entreprendre ay activités yu akub parti politique war a daal di amal ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye da leen doon daal di bloqué ñoom ne nag li ni mel moom moo sabab ñu daal di lëkkaloo ak kii di maître El Hadji Diouf di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Aminata Mbengue Ndiaye ba ci plainte boobee nga xam ne déposé woon nañ ko yoonu réewu Sénégal daal dina leen di xamal que ne le 1er septembre 2025 bi ñu jëm kii di Aminata Mbengue Ndiaye dina daal di taxaw ak ñoom daal di layoo si lu sabab mu daal di toog par la force ci boppu parti bi di PDS daal di fay siisu. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.